أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المستمعون الكرام نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel moo xam auditeur la wala muy auditrice. fa tabarakallahu ñu del siwaat beneen yoon seen émission tolluwaay ñu ne si ànd ak oustaz Habib Dramé ibnu Serigne Daara Alhaji Abdoulaye Dramé ayadahullahu wa nasara. mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7 la rajo au service du développement. di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla daf jàmm daf ko ci mboolem àdduna bi. mu mel ni ñu ngi doon waxtaan démb ci as-sadaq muy can ba léegi can la ñuy continuer di waxtaan ak yow. buntu bi ñu doon waxtaan ak yow amoon na ñeent masala yi nekk am na ay front yoo xamante ni dafa aju ci moom mooy ay bànqaas yoo xamante ni dafa aju ci moom. jàng nañ ñetti masala yi ak seen front yi nga xamante ni àndoon ak ñoom. tey nag ñu ngi lay jàngal ñeenteeli masala bi ak juróomeeli masala bi ak juróom-benneeli masala bi ak front yi nga xamante ni fa tabarakallahu dafa aajowu ci ñoom. al masalatu rabia fi nikaayi tafwid. masalaam ñeenteeli mu ngi aajowu ci sëy bi ñuy tuddee tafwid nikaawu tafwid dagan na. lan mooy tafwid? mooy ñu takk sëy bi te jëkkër ji ak jabar ji tudduñ ñoom ñaar can gi lan la war a nekk. maanaam tudduñ na xaalis la ñuy joxe mu nekk can wala marchandise la ñuy joxe mu nekk can wala bien la ñuy joxe mu nekk can. en tout cas daal can am na waaye can gi tudduñ ko ñoom ñaar ci ñett yi ban la ciy nekk. kon li nga ciy déggee yow muy déglu mooy can mën naa nekk alal muy xaalis te moo ci gën a bari. mën naa nekk marchandise mën naa nekk ba tey tamit bien yi lu mel ni ki kër fa tabarakallahu wala kayitu kër wala oto yu mel noonu yooyu yëpp can mën na ko nekk. loolu nga ciy déggee kon can mënut a ñàkk ci sëy moom il faut mu am can. balaa ñuy takk sëy rek sëy bi dafay am can. bépp sëy boo xamante ne takk nañ ko ci amut can sëy boobu wérut. loolu nga ciy déggee. loolu nag ñeenti masaay bi yëpp ñoom ñoo ci dëppoo muy Malik, Hanbal, Ahmad, Shafi'i yi ñii ñëpp dëppoo nañ ci. bu fekkee ne dañoo takk sëy bi kon te tudduñ can gi ràññale ko loolu la ñuy tuddee nikaaw tafwid. loolu nag soo amee jëkkër ji sañu ta xaraf ak jabar ji loolu ñu ràññale can gi. maanaam balaa muy xaraf ak moom na ko wax ne ko nangam laa lay cene mu xam na nangam lañ koy cene. bu fekkee ne xaalis la nag ko wax temps laa lay jox ci xaalis mu nekk sa can wala nangam laa lay jox ci marchandise mu nekk sa can wala nangam laa lay jox ci bien yi nga xamante ne am naa ko kër ak oto ki yi ñi mel bu ko defee mu daal di nekk sa can. kon sëy ba wér na waaye nag balaa ñuy xaraf moom il faut ñu ràññale ko ñu xam can gi lan lay nekk. loolu nag su amee kenn ci ñaari woyu dencante yi daal di wax ne nangam laa lay jox wala nga xamante ni borom kër gi moo wax ne nangam laa lay jox wala nga xamante ni soxna si moo wax ne nangam laa bëgg nga jox ma ko mu nekk sama can. su boobaa nee na lam tudd noonu ne mooy nekk can bi gannaaw bu ñu takkee sëy bi te ràññalewuñ ko moom borom kër gi mu door a wax soxna si ne ko nangam laa lay jox mooy nekk sa can lam tudd noonu war na ko mu joxe ko. su fekkee na ko waxoon na ko oto laa lay jox moo ko wax de war na ko de na ko jox oto de. su fekkoon ne da ko wax na ko kër laa lay jox moo ko wax de war na ko de na ko jox kër ga. su fekkee ne da ko wax na ko marchandise bu toll ci sàngam laa lay jox moo ko wax de war na ko jox li nga xamante ni mooy marchandise bi. ñu ne wa in lam tarda al mar'a maanaam donte jigéen ji
d'accord ci loolu borom këram wax na ko moom laa lay jox can waaye borom kër ga daal lam tudd na moom laa lay jox can loolu mooy continuer moom itam war na ko mu joxe loolu. am na ñu ne fa in farada laha sadaqul misli aw aksar lazimata bi xilaafil aqal bu fekkee ne dañoo tudd sëy bi fas ko mais ràññelewuñ can gi lan la war a nekk jëkkër ji tudd ko jabar ji tamit tudd ko jëkkër ji daal di wax jabar ji ne ko léegi dama lay jox can ak kem muñ ko waxee mooy li ñuy canee say morom loolu laa lay canee wala sax lu gën a bëri lu ñuy canee say morom mel ne que ay moromam ñu ngi leen di canee téeméeri junne moom mu ne ko dinaa la jox téeméeri junne ak ñaar fukk wala dinaa la jox téeméeri junne ak ñeent fukk wala dinaa la jox téeméeri junne ak juróom benn fukk wala sax lu gën a bari lool su boobaa nee na moom jëkkër ji can ak kem boobu mu tudd ne moom lay jox ndaw si wala lu gën a bari can ak kem dana ko war mu daal di koy jox ndaw si loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. wute naa nag li gën a tuuti maanaam su fekkee ne dafa wax borom kër gi dafa wax soxna si ne ko dinaa la can waaye nag duma la jox can goo xamante ni moo tolloog say morom bu ñu leen di can li ñu leen di jox dama koy wàññi ay moromam ñu ngi leen di canee téeméeri junne moom mun a juróom fukki junne lay joxe su boobaa fa tabaarakallaahu du mën a wér nem ni kaw tafwid la tudduñ can ba fas say bi ba pare can gi moom mënta ñàkk mu nekk can ak kem sadaqul misli mënta ñàkk mu nekk can ak kem waaye nag boo ko na may wàññi rek yow borom kër gi suba loolu du ci mën a nekk masala boobu nag masala xilaaf la am na lenn ci borom xam-xam yi ñoo xamante ni wax nañ ne mun naa nekk ndem ndaw si d'accord nañ ñu jox ko lu gën a néew li ñuy cenee ay moromam am ñu ne ila an tarda bi wa in lam yarda az-zawj kaana muqayyaran bi salaasata bayna salaasati asiya loolu nga xamante ni jëkkër ji moom moo ko d'accord maanaam jëkkër ji moo d'accord ci jox ko can boo xamante ni dafay tolloog ci can ak kem wala lu gën a bëri can ak kem su boobaa lay door a war jëkkër ji nag mu jox ko can ak kem wala lu gën a bëri can ak kem su fekkee ne ndaw si da ko wax na ko comme que tudduñ can ci sëy bi bañ yegg ci fii fa tabaarakallaahu da nga may jox can boo xamante ni can ak kem la wala lu gën a bëri can ak kem maanaam lu ñuy cane sama morom yi lu tolloog moom wala lu ko gën a bëri te jëkkër ji moom d'accordul ci su boobaa nag jëkkër ji dañ koy tànnaloo ci diggante ñett yi foofu benn am ci tànk bi nag moom day bank wala mu tàllalu rek nem moom ndaw si wax na ko la ñuy jox sama morom yi jox ma ko jëkkër ji na ko du ma la ko jox wala mu ne ko jox ma lu gën a bëri lañ jox sama morom yi jëkkër ji na ko du ma la ko jox d'accordul ci dañ naan ko yow nag léegi ñetti mbir a ngi nii yoo xamante ni tegal nañ la ko sa kanam tànn ci foofu benn am ci nag loolu mooy lan imma an yabzula sadaq al misli aw yarda bi fardiha aw yutlaq ñett yooyu mooy am benn ñu ne ko seetal li ñuy cene ay moromam nga jox ko su fekkee ne d'accord nga ci loolu boo ci d'accordul aw yarda bi fardiha wala nga farataal can ci moom wax na nangam laa koy jox ñu laaj ko ba xam moom d'accord na ci wala déet su ci d'accordee baax na su ci d'accordul ñu ngeen gën a waxtaan ngeen xool ci lan ngeen di d'accord ba nga mën ko koo jox can mu ñaareel ba ñetteel ba mooy mu fase kon da nga koy jox can ak kem wala lan ndaw si wax ne na nga ko jox nga jox ko wala su fekkee ne loolu mënta am ñu la kon nag yut laq léegi kon may ko baatam yow nangoo joxe can ak kem nangoo joxe li la ndaw si tudd na moom nga may cane ñaar yëpp nangoo ci benn dañ laan léegi kon baax yut laq mooy fase ko il faut nga tànn ci benn nag ci ñett yooyu benn nga joxe can ak kem wala nga joxe can boo xamante ndaw si moom moo koy faratal na taa nga may jox nga d'accord ci joxo ko wala nga fase ko rek ñett yooyu moom moo ci am parce que nikaaw bi nikaaw tafwid la kon loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax fuqaaw yi di wax ne fa iza mata qabla duxuli wa qabla al fardi fala sadaqa laha
xilaafan li abi hanifa walaha miraasu ittifaqan wa in talaqaha qabla duxuli fala nisfa laha illa in kaana qad farada laha fuqaaw yi nee nañ su fekkee ne borom kër gi dafa faatu njëkk muy xaraf ak soxnaam wala njëkk muy farataal ci moom can te sëy bi nekkoon sëy boo xamante ni nikaahu tafwid la dañ koo takk te tudduñ can li lan la war a nekk am na can waaye can gi nag tudduñ ko balaa ñu koy takk léegi jëkkër ji yàlla dogal laata muy xaraf ak soxnaam mu daal di dee dégg nga ko wala laata soxnaam di ko wax ne ko nangam nga may jox ci can mooy sama farata yàlla dogal jëkkër ji daal di dee suubaa nee na fala sadaqa laha ndaw si kenn du ko jox can loolu imaam Malik moom la wax imaamu Shafii yi ba tey tamit moom la wax Ahmad ibn Hanbal ba tey tamit loolu la wax suubaa ndaw si dafay perte parce que nikaa bi nikaawu tafwid la ba mu d'accord nañ fas sëy bi rek te tudd can loolu moo ko perte loo moo tax sëy balaa ñu koy fas li gën ña ko seq nañ waxtaanee can gi ba xam can gi ñaata la wutee na ak li nga xamante ni moom la Abi Hanifa wax nag Abi Hanifa dane wala miraasu it dégg nga ko Abi Hanifa moom daf na déedéet nem takk nañ ko rek doonte jëkkër ji da ko takkee woon ci nikaawu tafwid farataalu ci moom can yàlla dogal mu daal di génn àdduna su boobaa da koy jox can Abi Hanifa moom loolu la wax ndaw soos nga xamante ne dañ ko takk nag ci nikaawu tafwid borom këram daal di faatu njëkk balaa muy xaraf ak moom wala njëkk moom ndaw si bopp muy farataal can ci borom këram mu ne moom ndaw soos borom xam-xam yi yëpp dëppoo nañ ne borom këram googu dana ko doon moom ndaw si bu ñuy miraas cëram dafay génn parce que soxna la takk nañ ko pare loolu moom borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ittifaqan la kon kooku day doon ci alalu jëkkër ji parce que soxna la donte soxna la boo xamante ni takk nañ ko borom këram daal di faatu te sequñ dara waaye bañ ko fasee rek la ko mën a doon loolu fuqaaw yi wax nañ ko. beneen bi mooy wa in tallaqaha qabla duxuli fala nisfa laha illa in kaana qad farada laha su fekkee ne borom kër gi dafa takk ndaw si ci nikaawu tafwid fase ko avant ñuy def xaraf mooy avant ñuy xamante su boobaa nee na du ko jox sax nisfu sadaq parce que nikaawu tafwid la woon kon nikaawu tafwid moom danger la ko xam li ci nekk rek après conséquences yi nga xam ne mën na koo jur su fekkee ne borom kër gi dafa faatu doo nanga mukk ñu la koy takkee wala ñu koy takkee sa doom ñu ne nag lu dul ndaw si farataaloon ci moom can maanaam laata muy gaañu ndaw si waxoon na ko ne ko tàng may jox ci can yàlla dogal jëkkër yi daal di gaañu te fekk boobu xalafagul ak ndaw si su boobaa nee na danañ ko jox nisfu sadaq mooy genn wàlla can 50 000 la woon nañ ko jox kon léegi 25 000 kooku ba tey tamit boroom xam-xam yi wax nañ. al masala al xamisa fi tanasu'e fi sadaq juróomeeli masala bi muy xadiya bi bu fekkee ne can gi dafa am xëccoo ci diggante jëkkër ji ak jabar ji jëkkër ji wax ne nangam laa lay jox jabar ji na ko déedéet bul ma jox loolu nangam laa bëgg nga jox ma ko wala jëkkër ji wax ne jox naa la can gi jabar ji daal di wax ne joxoo ma dara man gisuma can gisuma dara lan lay sariya di def moom lañ bëgg a leeral moo tax mu ne iza xtulifa fi miqdaari sadaq fa in kaana qabla duxul taxaalafa wa tafaasaqa wa budiat bil yamin wa man nakala minhuma qudiya alayhi maa yamini saaxibihi su fekkee ne jëkkër ji ak jabar ji ñoom ñaar dañoo weerante ci can kii ne ko can gi nangam laa waxoon ne moom lay doon keneen ki ne ko déedéet nangam la ñu waxoon ne moom lay can gi di nekk masalan jëkkër ji dafa waxoon ne can gi fukki junne la ñu waxoon moom lay nekk jabar ji ne ko déedéet waxuñu woon fukki junne de fukki junne ak juróom la ñu waxoon ne can gi moom lay nekk te fekkee ne boobu xarafaguñ maanaam boobu joteeguñ dara ñoom ñaar te ñu ngi weerante si can kii na lii la kii na lii la ñoom ñaar ñëpp dañ leen di gëñloo muy waat
dégg nga ko bu ñu waatee ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk daal di gëñ na nangam la ñoo xam ne moom mooy nekk can li ko defee ñu daal di firi sëy bi mooy ñu daal di tas sëy bi bu ñuy waat nag dañuy commencé ci gëñ maanaam dañuy gëñ kenn ku ci nekk na gëñ wax ne nangam la ñu waxoon ne mooy nekk can bi keneen ki daal di gëñaan moom tamit nangam la ñu waxoon mooy nekk can bi léegi nag su fekkee ne kenn ci ñoom ñaar dafa bañ ne du waat lu mel ne que jëkkër ji waat na mais ndaw si moom nangut a waat wala nga xamante ne ndaw si waat na muy jabar ji waaye jëkkër ji ci boppam moom moo nangut a waat kon ki nga xamante ni moom nangu naa gëñ nangu naa taxaw ci kanamu nit ñi daal di waat wane na can gi nangam la woon moo xam jëkkër ji la wala muy jabar ji moom la ñuy atteel dëgg ci ki nga xamante ni moom nangut a waat parce que ki nangut a waat dañuy jàpp na kon moom moo nekk ci ay caaxaan li muy wax dara ci nekkul dëgg loolu tamit lu mat a bàyyi xel la wa in taqaalafa wa in ixtalafa baada duxul fal qawlu qawlu zawji ma yamini su fekkee ne ndaw si ak borom këram dañoo xëccoo ci can ndaw si wax na ko can gi nangam la war a nekk borom kër gi daal di ko ne déedéet nangam la ñu waxoon ne moom lay nekk gannaaw loolu fekk ñoom ñaar xaraf nañ ba pare maanaam wéet nañ ba pare dañuy jàpp ne jëkkër ji kat moo wax dëgg de waaye balaa ñu koy àttal ne moo am dëgg day gëñ ba pare ñu doon koo àttal ne moom moo am dëgg lu mel ni que ndaw si da ko waxoon ne ko 60 000 la ñu waxoon ne moom mooy nekk can gi gannaaw bu ñu xarafee jox ma sama 60 000 sama can la maa ko moom yàlla ma ko jox borom kër gi ne ko déedéet 40 000 la ñu waxoon ne moom mooy nekk can gi waaw moom laa lay jox ndaw si ne ko mukk du ma laal 40 000 60 000 la ñu waxoon jëkkër ji ne ko 40 000 la ñu waxoon te fekk boobu xaraf nañ ba pare sariya daf naan jëkkër ji moo wax dëgg parce que ndaw si lan lay xullee sàggan bay jëkkëram di wéete ak moom te fa tabaarakallaahu te waxut ko ne ko can gi nangam la mu leer ci moom xaar ba nga xamante ni jëkkër ji wéet naa moom ba pare mu door ko wax na ko can gi nangam la jëkkër ji door ko wax na ko can gi nangam la fii ci sàggan ak ndaw si ci lay lislaam du sukkandiku daal di àttal li nga xam ne moom mooy jëkkër ji parce que dañ naan bu fekkoon ne ndaw si moom moo nekk ci dëgg lay nekk ci jigéen nu mu fooree nga xamante ni ku ko jël ku nekk mënoo koo derawaat ci moom ndaw si du nangu mukk borom këram di ko jël ci moom fa tabaarakallaahu te fekk waxoon ko ne ko can li nangam la ndem sàggan na nag ba borom këram wéet ak moom fa tabaarakallaahu mu door a wax ne can gi nangam la borom kër gi ne ko dafa bëri waxuñu woon loolu du 60 000 40 000 la suba dañ naan borom kër gi moom moo am dëgg parce que baadal bi naa la waaye nag balaa muy am dëgg dañ koy waat loo moom borom kër gi bu waatee ñu jox ko kaamil bi mu taxaw devant le peuple daal di waat wan ne can gi nangam loon su waatee nag ci kanam mbooloo mi ñu door koo àttal dëgg ñu ne ko kon yokkatil 40 000 yi nga wax ne moom la te nga waat gannaaw bi nga xarafe ak moom fa tabaarakallaahu nga daal di koy jox ndaw sa ñu ne ko yow bu fekkoon ne da ngaa nekk ci dëgg konoon doo bàyyi ba xaraf am nga door a wax léegi da ngay perte imaamu Shafii nee na lii su fekkee ne am na yurjiaani ila sadaqil misli dunu fasq imaamu Shafii moom daf ne su fekkee ne ndaw si ak borom këram dañoo xëccoo ci can gi gannaaw bi nga xamante ni xaraf nañ duñ àtteel borom kër gi mukk dëgg ne ko yow yaa wax dëgg waatal ndaw si nekkul ci dëgg parce que bu nekkoon ci dëgg dana réclamer ak xam avant ñuy xaraf ak moom waaye du xaar bañ xaraf ak moom mu door a wax ne nangam la woon imaamu Saafi nee na su fekkee ne loolu dafa am ñoom ñaar ñëpp dañ leen delloo ci can ak kem xaadi bi muy juge bi dafay wax ne ndaw si sa génération kuñ ci mos a takk ñaata lañ lay jox mun a nangam lañ koy jox mu gëstu loolu ba am ci ay preuve yu leer bu fekkee ne fa tabarakallahu dem na ba xam ne ndaw si képp kuñ mos a takk ci génération ñi nga xamante ne ñoom la bokk ak kem nangam lañ koy jox juge bi daal di wax ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi ne ko kon jox ko sadaqul misli mooy li ñuy cene ay moromam gannaaw bi nga xamante ni xaraf nga ak moom ba ngeen weerante si can kii na lii la kii na laala waaye sëy boobu kenn du ko firi loolu moom la imaamu Shafii yi radiyallahu anhu daal di wax
beneen bi mooy wa in ixtulifa fi lqabdi wal qawlu qawluha qabla duxul wal qawlu qawluhu baada duxul illa in kaana hunaka urf fal yurjaa ilayhi. su fekkee ne ñoom ñaar dañoo weerante ci can gi, jëkkër ji ne joxe naa can gi, ndaw si ne man joxuñ ma can, weerante bi dañuy xool ndax qabla duxul la wala baada duxul la, maanaam njëkk balaa muy xaraf ak moom wala après gannaaw bu mu xarafee ak moom. su fekkee ne avant ndaw si ñuy xaraf ak moom ci la can gi am weerante, jëkkër ji ne joxe naa can gi, ndaw si ne joxaguñ ma sama can, te fekk boobu ndaw si kenn xarafagul ak moom, maanaam jëkkër ji wéetagul ak moom, dañuy jàpp na kon ba ndaw si moom moo wax dëgg, na ko jëkkër ji jox canam. su fekkee ne nag gannaaw buñ xarafee la, gannaaw buñ ko takkee ba jëkkër ji wéet ak moom, si la ndaw si wax ne man joxuñ ma sama can, jëkkër ji wax ne jox naa ko canam, te fekk ne boobu xaraf nañ ba pare, dañ naan jëkkër ji moom moo am dëgg. kon ndaw si bu fekkee ne qabla duxul la, mooy balaa ñuy xaraf ak moom ci lay am dëgg. su fekkee ne nag baada duxul la, gannaaw bu ñu xarafee ak moom ba pare, si la jëkkër ji di am dëgg. boo xamul duxul mooy lim de miel ñu koy tuddee léegi, takkee jabar ñu ne ana diw daf na lim de miel wala dafa gut ko, suñu weerantee si can, jëkkër ji ne joxe naa sama can, ndaw si ne man kenn joxagul ma sama can, te fekk boobu dafa guñ lim de miel bi, dañ naan ndaw si moo wax dëgg, joxaguñ ko can, jëkkër ji yëkkatil can li nga daal di koy jox. su fekkee ne dañoo weerante si can gannaaw bi nga xamante ni lim de miel am na, après lim de miel, su boobaa dañ naan kon ba jëkkër ji moom moo wax dëgg, ndaw si jox nañ la sa can, parce que buñ la joxtoon sa can konoon doon nangu ñuy fa tabaarakallaahu daf ak yow lim de miel. ñu ne nag lu dul xor fu nekkoon foofu, maanaam ba ñuy takk sëy bi am na ñu ko teewoon ñoo xamante ni ñoom li ci amoon yëpp bindoon nañ ko. ndaw si weerante ak borom këram na jox xooma sama can, borom kër ga daal di ko war nga jox naa la sa can, moo xam qabla duxul la wala baada duxul la, waaye xor fa am na fa, maanaam am na ay seede yu fa nekkoon, nañ delluwaat seede ñu xool lañ bindoon, te mbind moom moo gën a wóor. buñ xoolee lañ bindoon ñu gis na borom kër ga joxe na can gi, ñu ne lañ bind kat mu nekk ci kayit yi mooy ne borom kër ga joxe na canam. su fekkee ne lañ bind gisuñ ci fenn fu mu joxee can, ñëpp bindoon daal di wax na mbind maa ngi nii, waaye gisuñ fenn fu borom kër gi daal di joxe li nga xamante ni moom mooy can. su boobaa loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen di àttal ñoom ñaar. kon nañ dellu ca mbind ma rek. imaamu Shafii ak Ahmad ibn Hanbal ñoom dañ ne al qawlu qawluhu mutlaqan, saa yoo xamante ni borom kër ak soxnaam weerante nañ ci jox naa la can wala joxooma can, qabla duxul la wala baada duxul la, ak fu mu mën a nekkee, moo xam war fa am na wala war fa amul fa, borom kër gi la ñuy àttal mutlaqan ci condition yu mu nekkee. qabla duxul borom kër gi mooy am dëgg, baada duxul borom kër gi mooy am dëgg, xor fa am na borom kër gi mooy am dëgg, xor fa amul borom kër gi mooy am dëgg. ñoom loolu la ñuy wax, maanaam avant lim de miel lañ weerante jox naa la si can joxuma sama can. imaamu Shafii ak Ahmad nee nañ borom kër gi la ñuy àttal dëgg. gannaaw lim de miel la coow li am, kii ne jox naa la can gi, borom soxna si ne joxoma can gi, gannaaw lim de miel imaamu Shafii ak Ahmad ibn Hanbal nee nañ borom kër gi moom la ñuy àttal dëgg. ñoom ñaar fa tabaarakallaahu loolu lañ wax. al masala as-sadisa, juróom-benn masala bi juróom-benneeli masala bi mooy fii nikaayu siqaar. nikaayu siqaar nag ñu bëri xamuñ ko. ak siqaar bi ñu ko waxee mooy sëy bi nga xamante ni baaxut, ijtimaayan borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci, arba'in masaahib ñëpp dëppoo nañ ci ne sëy boobu moom baaxut. lan mooy nikaayu siqaar? mooy an yuzawwija ibnatahu ala an yuzawwijahu aqaru ibnatahu min xayri sadaq. yow da nga am doom bu jigéen bu tollu ci sëy, man ma am doom bu jigéen bu tollu ci sëy, ma bëgg sama doom sëyal la, yow tamit nga bëgg sa doom sëyal ma. ma ne la comme que bëgg nga sama doom, may tamit ma bëgg ma bëgg sa doom, danga may jox sa doom, may tamit ma jox la sama doom, maanaam weccoo rek. danga may jox sa doom ma jox la sama doom, te can du ci am, nga jox ma jox la rek, ñu kitoo. sëy boobu moom la ñu tuddee nikaahu siqaar. dafa xaraam mutlaqan, jigéen duñ ko weccoo, boo ko bëggee da nga koy can.
waaye jox ma sa doom ma jox la sama doom ñu weccoo amul can kooku la ñuy tuddee nikaahu siqaar borom xam-xam yépp fa tabaarakallaahu dëppoo nañ ci ne dañ koy firi. am na ay détails nag mooy fa in waqaa fusiqa nikaahu qabla duxul wa baadahu alal masuur li gën a siiw ci borom xam-xam dañ ne nikaahu siqaar bu amee mooy weccoo doom danga maa jox sa doom bu jigéen ma jox la sama doom bu jigéen su fekkee ne loolu dafa am te sariya yëgul ko sariya yëg ko avant lim de meel wala gannaaw lim di meel sariya yëg ko li gën a siiw ci borom xam-xam yi ëpp ci borom xam-xam yi dañ na sëy boobu fa tabaarakallaahu dañ koy firi mooy maanaam dañ koy tas dañ koy yàq waaw baaxut wa yut foo li man daqala biha sadaqul misli su fekkee ne xaraf nga ak moom ba pare sariya door koo yëg dañ koy firi waaye balaa ñu koy firi da nga koy jox can ak kem maanaam la ñuy cene ay moromam waaye nag gannaaw bu ñu ko firee wa taqaw bi hurmatu wal warasatu ijtimaayan ndem xaraf nga ak moom ñun la jox ko can ak kem moom ci nikaahu siqaar ak maa jox sa doom ma jox la sama doom gannaaw bi nga xamal ñun ñaar ñëpp daf nañ lim di meel sariya yëg ko door a tas sëy bi su boobaa kenn ku ci nekk la tolloog la ñuy cenee kem ci xale bu jigéen boobu nga xamante ni moom nga weccee woon da nga ko koy jox ba pare sariya tas sëy ba nag léegi ngeen xaraamante ba faw kenn du ci doon sa morom maanaam dootoo ko mën a takk mutlaqan su fekkoon ne dagan na la sax xaraam na la dootoo ko mën a takk mutlaqan waaw ba tey tamit dootu la mën a donn yow tamit dootoo ko mën a doon loolu mat a bàyyi xel la lu mu jële mooy al bayaan sadaqul misli muhtabarun bi xaali zawja fi asabiha wa maaliha wa jamaliha bu fekkee ne can ak kem la dañ koy xoolee ci mbiru ndaw si ci taaram nam toll nga jox ko la tolloog moom wala alalam nam toll nga jox ko la tolloog moom wala fa tabaarakallaahu askanam nam toll nga jox ko la tolloog moom moo tax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ne na ngeen takk jigéen ngir ñeent li jimaaliha wali asabiha wali maaliha wala diiniha fa in lam tajid min sawat diin taribat yadak na ngeen takk jigéen ngir alalam wala taaram wala askanam waaw wala diinaam su fekkee ne nag amoo ko am diina sa loxo dagg na maanaam perte nga jigéen joo mën a takk te amul diine perte nga ki am diine daal boo ko takkee na ñaaw ba mel ni buubu golo waaye yow moom dal nga ci am nga soxna loolu tamit lu mat a bàyyi xel la mel na li ñu mayoon ci waxtu jot na in uridu ila al-islam astataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin